jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu ñoo ngi fii ci Ndiassane seet si soxna su tedd ànd ak sunu baay Modou Gueye Abdoulaye Ndiaye ngalgou taalibi Serigne Abdoulaye Amin bu baax boobu wala réem ak soxna si tax mu yóbbuñu tey yónni tey tabarakallahu jox nu nag woowu ngeen gis ak fukki xar ni mu sañoon daf koy def téeméeri nag ak téeméeri xar ndax soxna si jar na ko ndax taxawaayam tabarakallahu fi ko baayam bu tedd bi bàyyi woon ba tey mu ngi ci tey nag ñu taxaw ak sunu baay Modou Gueye bëgg mu sànni ci ñaari kaddu ñu am déclaration bu rëy boo xamante ni géewlu VIP bi moo ko war a def ci kanam soxna si. waaw El Hadj jërëjëf xam naa du ma gàntal kaddu gi ndax lii moom teraanga la waaye ki ñu ko indi rek laay wax ni mat na ko ndax ëpp na ko june la ko waral jikko lay war a doon soxna si lu ko waay defar rek ëpp na ko jikkoo ma ko waral Abdoulaye Ndiaye ngalgou nag am fu mu ko teg koo ne xaw ma na ma koy defit nim la defat moo ko waral yaakaar naa ni wéet di ko ñaanal yàlla wéetiliku di ko ñaanlul yàlla biir nañu ci digganteem ak Abdoulaye Ndiaye ngalgou ñun ñii nga xam ne ci njaboot yi la ñu bokk mu am fu mu nu teg fa adduna bi yëpp nag Abdoulaye Ndiaye tamit di kenn ci réew mi di jëfaakoonu teraanga waaye nag teraanga yi muy jëf mu ni dama bëgg su ngeen yeggee ngeen njëkkeel ma ci kër soxna Astou ndax sama jigéen la sama xarit la kon soxna si Abdoulaye nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay ziyaare mi ngi lay ñaanal yàlla ci sa barke waajur teraanga ji yàlla na sax yàgg lool saa yu ñu ñëwee fekk la fi ni ko El Hadj waxee at mu jotit yàlla na ko yàlla gën a ful te mu ànd ak wér Mouhamed kon daal ñun daanaka boo fi nekkee El Hadj nekk fi sax xañ na cërub bàyyi ngeen di doxal rek waaye daanaka mën na maa bañ a jël kàddu. yaay sunu idole waaw kon waaw loolu tamit dañ ciy sant yàlla. El Hadj ñu ngi lay nuyu ñu ngi am mbégte bu baax di sant sunu wéyjur yi jël kàddu léegi di alxaaji Modou Gueye moom Serigne Mbacke Soxna Lo waaye alxaaji Modou Gueye bu Sénégal ndax yàlla moo dogal li mu dogal ci moom mu amee ñetti tànk benn bi Tiwaawan benn bi Ndiassane benn bi Touba waaye nag ku baax yónni leen Ndiassane muy Abdoulaye Ndiaye ngalgou ma ne la El Hadj ci kanamu soxna si ak Baye Modou ak Serigne Mbaye man maa jël engagement boo xam ne bi ma koy jël kenn waxut ak man ndax Tiwaawan rëy na te bari na ñu fa nekk waaye man maa ngi ci Abdoulaye Ndiaye ngalgou man maa ko wax daa mes responsabilité daa mes engagement waaw ndax nit bu la yëgee rek yëg ko kii bi ma yóbboo ma dem ci yonent bi ba ñëw mbay ngi ni Ablaye da ko fekk mu tukki waaye Baye Modou ngi ni waaye dafa insister ni mbay dama leen ma ci bisu Modou ngeen def délégation bu rëy mu ñëw indi lu bari jox ma loola moo tooyloo sama xol ma xam ni nag Abdoulaye mii bokkut ak gaañi Abdoulaye bokkut ak gaañi hélas Abdoulaye daal nii mu def sunu jigéen bii sunu bàjjen bii sunu wéyjur wii umul muminina soxna Aïcha nga xam ni moom Ndiassane kenn dootul nattabli ab liggéeyam hélas xoolal tant bi hélas xoolal kër gi hélas xoolal ñi fi wàcc xoolal ñi fi ñëw xoolal ñi fi war a ñëwaat du kenn ku du jàmbar ji bàyyam nag moo ne woon soxna Aïcha may donn Alaaji Mambu waaye tey jii kër gi yaa ko wax léegi daa mel ni kilifa gaa ngi ci biir jóg fi mu baax lool Baye Modou Gueye rafetal ko ndax soxna su ne ne lépp Baye Modou nee na moo ko dox moo ko wax nga xam ni gàmm gi woo na ma ni ma nanu waaj ak Baye Modou ñu dem ci Cheikh Abdoulaye waaye yàlla def nag baayam ndax kooku ndeyam ak ndeyu baayam ñu bokk lépp mu bàyyi koo fi nga xam ni Ndiassane gii amul lenn lu ñu fi nas te soxna su nag tabbali ci loxoom ndax loolu nag ndogalu yàlla la yàlla ko may Cheikh Sidi Makhtar mi fi jóge bu yàggul nga xam ni président bi mu ñëwee ci dëkk bi jaar na ci moom jaale ko dafay wax ni soxna Astou de luñ ko boole bokkut ak luñ ko boolewul kon te Sidi yàlla na nga yàgg mbay yàlla na nga yàgg ànd ak sa jarbaat bi
man foofa nga dëkk fa laa juddoo muy Fogny ay jarbaatam maa ngi ñoom a bokkoon benn classe 6e ba CM2 Binte Cissé muy sama jigéen di sama xarit di sama lépp foofu la nu fooyee foofu la nu màggee ba ni suñu bàyyi jëndee kër fii ci kër Cheikh man Fogny laa juddoo waaye Abdoulaye terangam ak mbaaxam dafa yàgg boobu sax tàbbeegul Tiwaawan waaye bi mu tabbee yaatal na ko Abdoulaye Ndiaye ngalgu ci biir Tiwaawan lu ñuy joxe nanu ko jox Abdoulaye ku ñuy fal nanu fal Abdoulaye loolu nag maa ko wax te wax naa ko ba noppi nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. nee na mi ngi nuyu mbooloo mi. nee na di leen ziyaare ci bis bu tedd bi. nee na mi ngi bég lool ci seen teewaay. mu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Fattah. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. muy magam di wóllëreem di léppam. nee na mooy borom kër gi nag di dalal gan ñi. léegi la jóge Touba nag indi fi teranga ju bari. nga xam ni loolu àggale na gàmm gi yëpp. ñu ngi koy sant bu baax te di ko jox wàccuwaayam. ñu nuy Baye Modou Guèye te di ko ziyaar. muy xaritam di wóllëreem. di ko xelal. muy koo xam ni daf koy diisoog moom lu bari. di mag bu baax itam ci tund wi. mu ngi koy nuyu di ko ziyaar. di nuyu El Hadji Mbeng Maam Ndox TV. di nuyu Serigne Mbaye Samb mu baax bii nga xam ni mooy ndi jaayu Abdoulaye Ndiaye ngalgu muy nit ku baax. sëñ Mbaye Samb Cissé. Moustapha Mbaye mi ngi lay nuyu Hadji Mbaye Guèye yi ñëpp mi ngi leen di nuyu si Abdoulaat sëñ Abdoulaat Aw di ko ziyaar. Cheikh Abdoulaye Ndiaye ngalgu Cheikh Abdourahmane ne mi ngi lay nuyu ne mi ngi lay ziyaara. mu ngi lay ndokkeel ci gàmm gii nga jóge ne mi ngi lay béggee nee na nga nekk nit ku baax nga nekk nit ku yiw li ñu wax ci moom dafa doy sëkk nit bu fekkee ni mbaaxam foo dem ci réew mi ñu ngi koy wax nee na kooku ku baax la xam naa ci dara ànd na fekk Baye Modou Guèye ñëw jaal si ko nag sëriñ bi toog fi na waxtaan fi lu yàgg mu nekk sama frère nekk nit ku baax nekk nit ku am solo ci réew mi nekk nit kuy sonn ci njabootuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njabootuk rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam julli ñëpp ñu ngi ci murit a ngi ci tijaan a ngi ci xaadir a ngi ci laayeen a ngi ci ñëpp njabootu rasulillahi la mu nekk nag kuy jàppale le président son excellence Macky Sall képp kuy njabootu président nekk ci région de Thiès mu ngi fay def teranga di fa yóbbu ñaqam ngir sagal président ñu xam ni gan ñi nag gañu président la ñu ngi bég ci moom di ko sant bu baax ci teranga ju rëy ji mu ñu defal ñun wax dëgg yàlla teranga la ñu xam ku ñu defal teranga danañ la ko jéem a fay ci ñaan ci jox-jox ci yëg-yëg ak wax lu baax ñu bokk nag ay xarit nag président boole ñu ma xam nag fi mu teg président ma xam nag fi ko président teg su fi yónnee teranga daanaka ko président la ko defal ñuy njabootu rasulillah teranga jooju ñu delloo ko nag ci njaboot yonent gi nga xam ne ñoo fi ñëw ñoon yàlla nag yi woow yàlla fulal nu ko ba at bu ne mu di ko def yàlla yokku mënam yokku kàttanam yokku xewalam yokku wéram yàlla fankal ko lépp lu mu ra ba liggéey bu rëy bii ko président dénk
yàlla kattanal ko ak sagoom ba yeneen tegu ci. Ablaye dafa bëgg ndam. mu ngi koy wax ak benn kilifa. bu fi yónnee ay teranga muy xaritam. mu ni li ko neex ci Abdoulaye su ko président joxe liggéey ba da cay def ba def ca lu ëpp ngir bëgg nag ndamal président loolu am solo. ñu ngi koy sant bu baax santal leen ma ko bu baax. Baye Modou bég nañu lépp yow la lu baax lii ngay def ci dëkk bi umbul kenn fii da nga fee bokk am fi cër lool sa kër gi nag ñëpp xam la. jamonoy Serigne Ndiassane alxaaji mam mu nekkoon suñu kilifa suñu lépp kilifa gu ne yónnee na la teranga nga jox ko ak kilifa yi nekk Ndiassane gépp mi lay jox paas da ngay rocceeku sax daw xam li fi maam ñi bay moo tax nga di ko suuxat bég nañu lool mat ka ndaw lool bég nañu de neel Cheikh Abdoulaye bég nañu lool sunu xol sedd na lool ñu ngi gën a feddali sunu wëlle rek moom di ko gën a bége di ko gën a yaanal bu baax alhamdulillah kaddu yi loolu la woon wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh